acha gaay gis ngeen ne borom moto yi xam nga gaay joge fu sori ñew lamb passé lamb ji mujjul yegg amateur ñew ba fi xam nga ay quelques mbon dugu amateur amul ndessan promoteur jël décision lan arrêté li nga xamanté mom moy journée bi donc un mise bi 1 million la won mom lañu woté won fi à passé gis ngeen amateur ñi ñu wone sen réaction acha borom moto yow bo fo joge waay man ma nga joge ko bo soko xolal yaq suñu temps yam ñew wacc ci passé gaay mbeuri amna ay poids lourd parce que amna lu mboni bani 7 beur wala 8 beur xolal ñu tégal mbeuri quelque sax ak mbeuri en déplacement bi nu metté ak guddigi ak sédd bi mais passé tam nañ lolu quoi zone passé bi tam nañ lolu kérok ndiafat ni lañ ñu def ñu déplacer xolal ñew gaay yaq lamb ji passé tamit tay ñu indi lu melni mais li rafetul quoi nañ ci soralé waaw ñun ñi déplacer bay suñu yaay suñu papa xolal top guddigi ñew ba fi passe dag 2000 francs wala 2500 xolal ñew ñu né lamb ji amul légui ñi dag bié yépp nan lañ den def dañuy jël xaaliss bobu def ko sen poste donc est-ce que lu mu mel lu taxul amateur yi daw lamb zone mais amateur yi ñom ci bopam ñu wax né mbeuri comme poids lourd amu fi nañu wañi mise bi ñu tégon 1 million lañu décalaré won ñu xaj ko tégal mbeuri quelques gars yi sétan la mu tass ñu ñibi d'accord mais li rafetul quoi metti na trop nak hein metti na trop merci beaucoup parce que ñom mel nonu quoi ta la ma jël waaw ok merci beaucoup ok jajef dem nak do xawma ko mais palakal la nak boy wako kene ko saaye dama fi palakal nak wax la fekk nak ni lañu tege lamb boy bo ngene ko nak ni ko tege lamb ñu ñoko tax ak tege lay lamb fi ñu tala tay su joxe fi nak tam ñoma fi ñu ñi tegal ay dem ñu fay ay dem ci la ay tire ay ay ngi jure yeen ba ngi jure wa pass yaa na mo lay gam lañu ko gam da nga wala ko pass ni la bu pass moy kala ñun bi lamb heure bu tege dañuy ñew te heure bu ñewé ay at mu ngi ni lamb yu dina dit bam jey ko bi dekk ba ci arène ba ñew fi ba légg lamb mu ta normal bi ñew di dag tigé dañay dag tigé ba paré bo paré ñu jël xaaliss bi yépp yob nga perte sa xaaliss te bo fi jëlé ban di yobu gaay am ñu ñew fi di lay accès yeen bo len baye ko ñu ñew jey ko fi wa ci ndox ma waaw ndox ma len jey ko ñew fi lool xamoo di yoon fu toll ñu ni pex lañ ci naraw waay sama gaay ñoo ay ci taw fu toll ni lamb ji ñu neex lamb ji bu naraw